salaamualeykum mbokk yi daleen nañ jàmm sur votre chaîne 221 Dakar tey nag am nañ benn dossier bu xaw a doy waar yu ñuy partager ak yéen il s'agit d'images de vidéos de surveillance exclusives et glaçantes yu jóge direct ville bu Mbour. Prenez le temps de vous installer te ngeen xool bu baax ndax li ñuy analyse ensemble tey de simple fait divers rek c'est un véritable cas d'école si faille de sécurité yu mën a am seen biir kër. xool leen bu baax heure bi si kaw écran bi il est exactement 4h51 du matin fajar moo ngi waaj a dugg si kër gi si lépp ngeen di selaw waa kër gi ñëpp ngi nelaw ginnaaw une journée intense d'efforts. C'est précisément à ce moment de vulnérabilité extrême heure bi pour la plupart des gens mooy fii nelaw yi gën a xóotee si la Samba Boye di profiter pour frapper. Madame et monsieur nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa loolu nu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu def ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën leen dem. salaamaaleykum sama gars yi ziyaar yi ñëpp waaw fii nag sama benn xarit Mbour moom la benn boy benn sàcc ñëw seen kër ay 4 heures presque 5 heures ñëw sàcc moto bi ngeen gis nii sàcc bi moom la sàcc bi mu dikkee dafa dugg si biir sàcc téléphone yi newoon ci kër gi yëpp yaa ngi dégg gis nga ko nii sàcc bi moo ngi nii képp ku ko xàmmee rek Mbour la quoi gis nga ko bu mu duggee si kër gi dafa fexe ba jël caabi kër gi xam nga nu mu def ba récupérer caabi kër gi ñëw jël temps xool leen ko bu baax gis nga jël temps tijji buntu kër bi ndànk te lu ma si gën a neex nag mooy bu sàccee caabi kër gi ba pare dafa demaat ci kër gi sàcc fa benn pile vert bi gi mi sol ko xamante ni ku dëkk si kër gi moo ko moom sàcc téléphone yi doo ñu ubbi buntu kër bi xool leen rek képp ku ko xàmmee Mbour la képp ku ko xàmmee rek nga di ko nga teel noo wóor si numéro bii nii waaw nga def ñu signe si numéro bii nii gis ngeen sàcc bi kii yomb naa xàmmee mi ngi nii leer na naa gis ngeen ko mi ngi nii ubbi buntu bi xool leen ko li mu def nag ñemewoo ko ndax sàcc moom day yot foo ko fekk gis ngeen ko kanam gi leer na naa ñi xool leen ko bu baax a baax mi ngi noonu te moto bi la bëgg a yóbbu nii moto bii gaare nii moom la bëgg a yóbbu waaw gis ngeen ko mu ngi nii ubbi buntu kër bi lii presque 5 heures du matin la xool leen ko ngeen sàcc rek ko sonn ñi liggéey ngay wër di sàcc ñi tëdd di nelaw xool ubbi la buntu kër bi gis ngeen ko nii dugg na si kër gi sàcc fa benn pilo vert boo xamante ne ku dëkk si kër gi moo ko moom gis nga da koy sol bu ko defee bu génnee ku ko gis day foog ni pilo vert borom moto bi la sàcc gis ngeen casque bi de xanaa du ko yóbbaale xanaa xool leen ko de sàcc mu am fit bool ko sàcc téléphone yi newoon ci kër gi yëpp waa kër gi tamit mën na nelaw lool lii Mbour la Mbour képp koo xàmmee rek nga def ko si commentaire gi moto baa ngi nii dem na yóbbu na moto bi góor yàlla liggéey ba am moto nii nga xëy def ko nii fajar gi yóbbu moto bi en tant que ngay moroomam war a xëy ñafe dem liggéeyi xoolal lii rek nga sàcc moto jàmbur nii xool ko ma nga nee dem kii du rus sax képp koo xàmmee def na signe sama numéro bii nii WhatsApp waaw xool leen ko yóbbu na moto bi bàyyi na fi casque bi bàyyi na buntu kër bi sax noonu laalaata mais teewul caméra baa ngi koy jël nag bàyyiwu si xel képp koo xàmmee rek def na signe si numéro boobu noonu waaw lii rafetul dara wax dëgg yàlla rafetul. comme ni ñu ko gisandoowee mbir mi doy na waar trop Wally dégâts yu mu def xayma ko dina doon lu métti loolu mais balaa loolu nañ observer attentivement comportement wu Wally dañuy gis ne Wally il a un sang-froid à toute épreuve amul benn yoon boo xamante ne paniqué na dafa jël temps dugg si biir kër gi xool néegoo néeg daal di fay jël lu mu fa soxla de tout sans bruit saa kenn yëg ko loolu lu ko may dañuy jot ne dafa am ay information par rapport configuration wu kër gi c'est-à-dire dafa def benn repérage au préalable avant muy def mu bëgg a def te en observant d'un peu plus près dañuy gis ne objectif principal moo nekkoon moto bi wala loolu moo waral fexe bu lijjanti caabi kër gi pour mun a yóbbu moto bi pendant que waa kër gi yëpp di nelaw kii dafa infiltré wu si kër gi
te lii nag daf ñoo war a interpeller ci sentiment d'insécurité pour mu war a plonger yi ne ci biir kër yi. te ngay imagine nit dugg sa biir néeg fekk la ngay nelaw mu taxaw tiim la mën naa def lu ne loolu rek daf lay plonger ci benn détresse boo xamante ne foo ko nattu weesu na ko te it le fait que mu jël ay téléphone portable à objet de valeur loolu tamit c'est à souligner mën nañ jot ne téléphone yi da koo fekk ñu koy chargé loolu moo tax mu mën see am accès fii nag conseil bi ñuy jox dañuy gis ne Wally moom mu muy dugg ci kër gi jaaroo ci buntu kër gi donc à priori gis nañ ne kër gi dafa am escalier mën nañ jot ne ci balcon bi la jaaree wala ou bien dafa escalader mur bi pour mën a am accès ci biir wala aussi mën na jaar kër gu dandoor kër gi nii parce que gars yi nag pour la plupart na ñoo xam dañ koy xeeb mais sàcc yu bëri technique boobu lay utiliser dañuy fexe am accès ci benn kër à partir de kër googu noonu nag yéeg ci kaw étage wala ci terrasse pour dugg ci beneen kër gi loolu nag lu bëri lu ñuy gëstu beneen constat bi ñu mën a def aussi mais waa ji moom muy dem mu yóbbu moto bi yi gis ne à droite ci escalier yi am na benn casque ba fa nekk waa ji il a même pas pris le temps de jël casque bi moom lu ko yitteel mooy objet de valeur yi loolu ko yitteel binaa ba waa kër gi xëy nag dañoo def constat que ne jël leen seen objet de valeur ya comme li seen téléphone portable am moto bi lii dafa metti lool góor yàlla liggéey ba am moto nii de xëy def ko nii ci fajar gi c'est d'une tristesse absolue de voir un jeune homme bu am doole physiquement utiliser énergie ci 5 heures du matin defoo ko dara pour lu dul pour sàcc pour toroxal doomu yaaw mais sàcc bi lu mu xamoon nag te loolu nekk erreur fatale pour moom mooy que dafa am ay caméra de surveillance yu ko doon filmer defu sax benn effort pour nëpp kanam mbokk yi image yi dafa ñu war a servir d'électrochoc ñun ñëpp on ne peut plus se contenter de tëj suñuy ay buntu di yaakaar ni rien n'arrivera sécurité suñuy njaboot ak suñuy alal dafa laaj rigueur premièrement bu leen di bàyyi seen objet de valeur en évidence seen téléphone seen xaalis ak jaabi véhicule bi dañ ko war a dugal ci biir néeg yi systématiquement la nuit deuxièmement renforcez vos portes d'entrée un simple loquet doytul contre détermination au sàcc yu léegi optez pour des serrures multipoints wala ñu installer des cadenas de haute sécurité placés du côté intérieur et enfin la règle d'or pour seen 2 roues même stationné ci biir seen kër l'utilisation d'une chaîne solide d'un bloc-disque wala idéalement une alarme sonore dafa absolument indispensable si cette moto amoon une alarme sensible aux vibrations sirène bi day déclencher à la seconde ou mu dink guidon bi di sàcc bi day daw léegi nag c'est à vous de jouer j'espère que jàng ngeen ci vidéo bi wala leen seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñu wante fa beneen jàngat sur 221 Dakar